الله أكبر الله Khamsa Dine TV Gandiaye, la voix de l'islam, la voix de l'islam. الله أكبر. Quand l'ignorance gangrène, elle s'engraine, elle s'engraine. Khamsa Dine TV Gandiaye, batuk l'islam, mag ñi ak ndaw ñi di ci gis seen bopp. Khamsa Dine TV Gandiaye, la voix de l'islam saute très haut. La voix de l'islam. auzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim ba léegi ñu continuer suñ safahaat min taarix Sénégal abral usur xam ngeen ni ñu ngi woon ci macha allah buntu ñetteel bi nag amoon ay gëstu yum laaj mooy justice beeg colonial yi ci biir Sénégal ak ñi doon dem Màkka ak justice ak colonial ak mbirum njàngum diine islam ci biir Sénégal ak jàkka yi ci biir Sénégal waaw su ko defee nag kon ñu ngi egsi ci ñetteelu gëstu bi muy colonial ak njàngum diine bi ci Sénégal. al ihtilal wa taalim fi Sénégal colonialiste yi ak njàngum diine fii ci Sénégal. daxala dugg na al ixtilaal tubaab yi arde Sénégal suufu Sénégal colonial dugg na Sénégal fa wajada abnaaha moom ixtilaal fekk na abnaaha doomu sénégalais yi ala mustawan benn niveau boo xam ne la basa bihi kenn werantewu ko mina saqafatil islamiyati ci culture islamique am nañ fekk na leen ñu am benn niveau boo xam ni bu ràññeeku la ci wàllu culture islamique ndax yaktubuuna ñu ngi doon bind lughal arabiya langue arabe wa yaqra'uunaha daan bind langue arabe daan ko liir dañ ko daan bind ko liir wala hazal asas ci kaw lii ñu fekk ci doomu africain yi ak sénégalais yi i'tarafa ci la reconnaître moom colonial bi kafaati afradiha ci capacité individu doomu sénégalais yi li kaw nihim ndax liñ nekk xaadirina di am kàttan ala qiraati wa kitaabati wa dabt ci liir bind maas wa itqaani luxatina arabiya ak maîtriser langue arabe tam hazal itiraaf reconnaissance bi mi ngi feeñ mat na ibtidaan ci li commencé min sanati 1847 ci 1847 ci la tubaab bi nangu ni fekk na doomu sénégalais yi ñu fort ci wàllu langue arabe di bind di maas di làkk loolu ñu reconnaître leen comme ay borom xam-xam comme ay borom capacité commencé comme 1847 ci 1847 tubaab bi nangul na ni sénégalais yi ñu cultiver lañ ñu am culture lañ mais culture islamique te itam ñu duñ ay analphabète parce que mën nañ bind mën nañ lire loolu reconnaissance bi dem na commencé 1847 hatta am 1904 ba 1904 su ko defee suñuy jël dañ leen di jël comme ay ñoo xam ne jàngkat lañ di leen dugal ci seeni di leen jox seeni àq summa jaa al qaraar al jadid ci 1944 ci la benn décret génn an la tatajawaz ziyadatu adadil madarisi al islami fi Sénégal ci yokkuteeg limuk école islam yi ci Sénégal ñu ni bum an la tatajawaza bum passé salaasan ñett fi kulli sanatin ci bépp at ala mustawa dawla ci territoire national ci territoire réew mi léegi mooy première reconnaissance biñ ñëwee fekk nañ daara yi tasaaroo woon nañ waaye ñoom biñ ñëwee dañ ko limité ni nag léegi nag permettre tuñ sénégalais yi di ubbi ay place jàngukaayu diine lu ëpp ñett par at mu jot may nañ leen nañ ubbi ñetti place jàngukaay lakin shaab waaye peuple bi lam yaltafit ila zalika al qaraar xooluñ décret boobu xëy su kaanoon ndax ñoom dañoo nekkoon ñu rakkizoon di
di insister rek fil kataatib allati ci daara yi nga xam ni zakatuha allati nga xam ne zakatuha tafsilan nga xam ni wax naa ko bu leer fil mabhas sadis soo demee ci suma gëstu juróom-benneel fil fasli saani ci ñaareelu buntu ba minal baabil awwal ca première buntu bu mag ba soo demee ci buntu bu ndaw bi nga xam ne mooy ñaareel ba soo xoolee ca gëstu juróom-benneel ba wax naa fa ni nga xam ne ni noonu la fa yëfee demee woon mooy faale wuñu woon tubaab bi bi leen doon utloo ay récépissé ak ay autorisation ñoom dañ leen fa bàyyi dem ubbi seeni daara fa minal jadir bi dhikr bokk na ci li jar a wax ana xaalata ma yusaddiruuna haasayni alqaraarayni moment yi nga xam ne ci lañ doon maanaam jima indi yi décret ci leen di exécuté maanaam kii yi décret yi ibtida andi ko commencé min amay 1847 ba 1904 diggante bi nga xam ne ci lañ reconnaître woon istaxdamu fiiha utiliser nañ ci kulla anwaa il qaraaraat al mufaxaxa mboolem façon maanaam décret al mufaxaxa yoo xam ne ay fiir la li tatmiri islam pour détruire islam pour yàq islam def nañ ay fiir yu dul jeex ci xaraar yi pour rek nan la ñuy détruire islam nan la ñuy ñàkkale doole islam ni reconnaître nañ leen ba noppi waaye joxuñ leen benn paal bi kon jëfandikoo nañ yooyu décret pour mu nekk fiir wala itam si ma alimi diin al islami ak pour far mandargay diine islam ci biir an ardi Sénégal ak ma ci Sénégal liñ doon fexe yépp mooy mbirum langue arabe ak mbirum diine ji daal buñ ko diggati illa annahum waaye nag ñoom fashaloo échec nañ an zalika ci seen xalaat yooyu waxa yaru dem nañ façon fiir bu nekk teg nañ ko façon bu nekk def nañ ko nit ñi di ubbi seen daara di jàng di mokkal alxuraan waxa yaru al uslub ci lañ changé nag méthode ilal xarbi bil misli nañ bokk ngànnaay nañ bokk ni ñuy xeex ak ñoom te mooy lan xaysu banaw madrasatan islamiyatin ñoom tubaab bi dañoo tabax benn école boo xam ni école islam la bismi la madrasa de l'islam ñu tabax benn école tudde ko la madrasa de l'islam c'est-à-dire madrasa islam yi maanaam école islam tamma taasisu hasihi al madrasa am 1847 fan kii école bi ñu ngi ko fondé ci année 1847 fi madinati Ndar daal fa lañ ko tabaxee tudde ko la madrasa de l'islam suma aqaamu tadribatin xaasa ci lañ commencé na tenir ay formation spéciale li ashxaasin muayyana ci yenn personne li yakoonu lahum ummalan ñoo xam ne ñoom lañ bëgg a jël ñuy seen emploi lakin na amata naas mais ñi ëpp ci nit ñi rafadu minhajahum dañoo rejeté seen méthode walam yajidu minhum qabulan gis ni waa réew mi nanguwuñ loolu ñu fa indi dafa amum zalika rejeté boobu ñu leen rejeté moo waral ilaa ixlaaqi tilkal madrasa ñu tëj école ba nga xam ne moom lañ ubboon tuddoon ko la madrasa waaye bañ koy tëj bi kat min wa samtin dañoo noppi rek ni miig daal di ko tëj ndànk doon an ñaarifa xayruhum ñu dul ñoom xamuñ taarixal ixlaaq jamono jiñ ko tëj suma ba da fattati min a zaman biñ tagaata ba benn jëmmi jamono fatahuha ci lañ ubbiwaat école ba min jadid ñaareel bi yoon bi hamlatin kabiratin muwassaa ginnaaw biñ ko defalee ngandam campagne bu yaatu wa samawha tudde ko franco arabe ci lañ commencé nag daal di ubbiwaat nag même école ba tuddeetuñ ko la madrasa de l'islam mais ñu tudde ko franco arabe wane ni ñi fiy jàng si dañuy jàng français dañuy jàng arabe dañuy jàng diine su ko defee wa tudrasu fiiha al-lughatan ñu fay jàngale ñaari langue al arabiyatu wal fransiya arabe ak français loolu kañ la woon kaana zalika loolu mi ngi nekkoon am 1855 fi hasihi marra ci bii yoon nag najaxu naw amma réussir nañ d'une façon fii hadafihim ci seen objectif ñoom bii nag moom réussir nañ tuuti ndax nit ñi commencé nañ dugg si ñu ne nag kon nag garaawul comme que ñu ngi fa jàngalee arabe rek baax na wa badaat al madaris al arabiya nii la école arabe yi commencé tantashiru shay'an fa shay'an commencé tasaaroo ndànk-ndànk wa tasji'an li ahli al madaris pour ñoom ñu encourager ñi ubbi école pour mën a dugal foofu seeni kii xararoo dañoo programmé li talaamiizil baalixiina isnay achara sana ñi nga xam ne élèves yi nga xam ne jot nañ am 12 ans fukki at ak ñaar dañ leen programmeel min xatan
bourse xadruha bu tolloog 300 francs CFA 300 francs CFA te 300 francs CFA boobu bëri na wa kaana mablaxan kabiran jiddan moo nekkoon moo som bu rëy ndax jamono 15 la woon ak ay duubal ak ñaari duubal benn dërëm rek ñetti dërëm rek mën nga ci am saako ceeb am ci diwlin su ko defee su fekkee ci xale jël nañ ko jox ko 300 francs français da ngay gis francs CFA da ngay gis ni kooku xaalis bu dul jeex la pour rek encourager leen pour ñu dugg si ci école bi ba ñu mën a am bourse summa fii am 1857 biñ demee ba ci 1857 jaa'u bi fardi ruxsa liman yuridu fatha madrasatin ci lañ indi nag autorisation ci ku bëgg a ubbeeti école ñu ne foog nga am autorisation bu jóge ci ñoom summa aqabu zalika bi uslubi tahdidi adadi talamisi darisina bi lughati al arabiyya amuñ ca de summa aqabu zalika tegaat nañ ci bi uslubi tahdidi adadi talamisi darisina bi lughati al arabiyya ci limité limu élèves yi nga xam ne ñooy jàng langue arabe an la yatajawazu ni duñ passé mais atay tilmisin fi madrasatin wahida ñaar téeméer élèves ci benn école ñu nag permettre benn daara di recevoir lu ëpp 200 personnes suma jaa alqaraar yanussu idxaala xisasin fransiyatin fi lbarnaamij bil madaris askin su ko defee nag suma jaa alqaraar am na beneen décret bu ñu génneeti yanussu boo xam ne la muy désigné idxaalu xisasin fransiya mooy di dugal ay leçon français fil barnaamij ci programme bi fil barnaamij ci programme mu école yi ñun nag école bu nekk léegi dañ fay dugal français bil madaris islamiyati ci école islamique ñun nag ku fi ubbeeti école arabe di fi jàngale léegi dañ lay impose da ngay dugal français mu dëtt sa atee ni diiru 2 heures de temps fii kulli usbu semaine bu nekk am na léegi pour ñu may la nga ubbi école il faut nga signer ni semaine bu nekk dina am 2 heures de temps yoo xam dañ fay jàng français soo ne waaw ñu may la récépissé haza wa iza kanat xutata ihtilal xatira haza lii kat wa iza kanat xutatal ihtilal xatiratan ila hazihi daraja su fekkee nee nañ plan ñi nga xam ñooy colonialiste yi moo garaaw ba egsi ci biir daraja wa bi jaani bi aaxar fekk nañ ci beneen côté bi axtar lu gën a garaaw loolu sax xaysu qaamu bi taasisi madaris nasraniya boo xam ni ndax dañoo fekk ñu commencé di instaurer ay école tubaab xeyr maxluutatin fiha dirasa luxatil arabiyatin aslan boo xam ne dañ fa interdit pour di ci dugal langue arabe cosaan ñu commencé nag ci lañ commencé nag ne nag léegi dafa am école publique yoo xam ne école français la bu fa kenn jàngale mbirum arabe kooku moom ñoom kii ñu ubbi ko su ko defee mislu madrasati Saint-Joseph lu demee ni ki école bi njëkk a defar mooy école bi nga xam ne mi ngi tudd Saint-Joseph allati asasuha nga xam ne ñu ngi ko fondé woon munz am 1819 depuis 1819 wa kanat madrasatan tansiriyatun mu nekkoon école christianisme jan ba diyaar islamiya mu nekk mu feggoog daara yi ci lañ ñëw nag def benn école tudd ko Saint-Joseph muy jàngale français kese amul te nanguñ ma am arab wa fi am 1841 bi demee ba ci année 1841 association madrasatan ibtidaiyatin français ci la njëkk a sos benn école primaire français boo xam ne français kese la léegi nga xam ne amatul arab su ma fi am 1848 bi demee ba ci 1848 association madrasatan i'dadiyatin français ci lañ nag yokkaat def école moyen secondaire français fii Saint-Louis fii am 1858 maa ngi jégalu bi ñu demee ba ci année 1858 association madrasatan français fii Dagana ci lañ dem nag Dagana ca dëkku maanaam kii ya ca dex ga daal di fay samp école français wa fi am 1860 bi ñu demee ba 1860 association madrasatan français fii Podor ci lañ dem Podor samp fa école français wa fi am 1864 bi ñu demee ba ci 1864 ahraqu al jamiat al islamiyata fii Pire
ci lañ dem université ba nekkoon Pire ñu lakk ko zulman wa udwanan te ko rek ci tooñaange ak nooneel wa fi am pour rek effacer diine ji wa fi am 1865 biñ demee ba 1865 association madrasan français fi Bakel ci lañ dem ba Bakel nga xam ne ni mu soree dem instauré fi benn école français wa fi am 1802 bi dem ba ci 1902 rafa'u bayaanan ci lañ annoncé li ixlaaqi ayyata madrasatin islamiyatin nii nag dañuy tëj bépp école boo xam ne école islam la lam tëj ruxsatan min qablihim boo xam ne fekkoon ci moom récépissé wala boog nun ñu koy waxee sax autorisation mu ne école bu ñu fekk kuy jàngale te amul autorisation dañ koy tëj aw wujidat wala sax fekk nañ mu am autorisation laakina mudarris mais jàngalekat ba fi wujhati nasrihim ci ñoom seen gis xaalin minal an kafaati tadrisiya amul capacité d'enseignement almatlu bin sàkko nga xam ne amul capacité pour nekk enseignant kooku aussi école ba dañ koy tëj même su amee am autorisation te waa ji capable dañuy tëj école ba wa minal mumkin an naqul kon mun nañ wax ni ala sabili talxiis suñu doon résumé rek ñu ne anal madaris al faransiya aydan li ñu tuddee ay école français te taaba at moom tegaloona maa bayna amee 1857 hatta 1895 ba 1895 tegaloon nañ ñuy kii fii kulin min ñuy fekk école français yi fu mën a doon ci Dakar Sédhiou Louga Rufisque Matam suma fi aaxiri mataaf benn ba ca fin ba nag rafadoo nihaiyan ci lañ nag dégager complètement sawaasiyatu luxatil arabiyyati bi luxatil français fil amal al idariya ne nag léegi langue français bi mënatul am ak langue arabe bi ci wàllu administration ndax lu jiitu lii dañoo mayoon ne ku jàng ku am diplôme képp koo xam ne mën na lire mën a bind mën nga liggéey ak administration su ko def ñu leen di jël ci wàllu administration mais ci année bii nag 1895 da ngay gis ne ci lañ jël nag benn décret ñu nag léegi pays bi kenn dootu fi jàngalee ci arabe waaye yëpp école français lay doon bal in luxatil rasmiyatil mu'tarafa ñu wane ne langue officielle bi nga xam ne moom lañ reconnaître fil amali idariyati ci mboolem fi direction yi nga xam ne ñoo gérer administration bi yee luxatil français la xayru langue français kese lay doon ku mën a lire français ñu jël ko diplôme français la ñuy xool waaye xoolatuñu diplôme boo xam ne diplôme arabe la wala koo xam ne ku mën làkk arabe la léegi nag fata amaqa nii la sooboo abna u sénégal yi ne doomu sénégalais yi bi taalumi luxatihim ci daw jàngi seen langue ngir mun a am ci place yi ma al xifaaz ànd ak garde nag bi saqafatim al islamia ànd ak seen culture islamique nii nag la nit ñi songe nag téere maanaam école publique yi ñuy jàng français waaye teew taxul nag ñu bàyyi seen islam wala yadxulu tiflun moment yooyu nag ab xale du dugg fi madaris français ci école français illa baada an yaxfaz al quran lu dul fekk na mokkal na al quran fil katatib ca daara ya li anna laha subhanahu wa taala ndax yàlla subhanahu wa taala sabaqan arada li Sénégal dafa bëggloon Sénégal wa ahliya ak ñañam nooral islam leeru islam warayatuhu ak drapeau islam fiiha ci Sénégal xafaafatun muy flotté mi ngoog yàlla dafa yàgg bëgg Sénégal nekk dëkku islam moo tax la tubaab bay ràcc yépp taxul ñu réussir ci 100% fa makkana li dawla yàlla subhanahu wa taala may possibilité réewum Sénégal rijaalan ay jàmbaar tawakkaloo yoo xam ne ñu ngi wakkilu alayhi ci moom yàlla subhanahu wa taala wa nashru al islam ñoo taxaw rek di tas diine ji fii kulli buqatin min buqaai Sénégal ci place bu mën a doon ci place du Sénégal yi bila munazi'in kenn xëccoo ceeg ñoom fa najidu dañuy fekk a Cheikh Alhaji Malick Sy ko demee ni ko maam Alhaji Malick fii Tiwaawoon ca Tiwaawoon naa jaxan mu réussir fii daawatihi ca ooteem wa tarbiyati ak yaram wa taalimihi ak njàngaleem wa Cheikh Ahmed Bamba Mbacke ñu fekk sëñ Touba ala nafsil muwaasafaat muy même caractère yi nga xam ni moom la maam Alhaji Malick yor ci Tiwaawoon fii Madina Touba mu nekk ci Touba Mbacke wa Cheikh Alhaji Abdoulaye Niass ñu fekk maam Abdoulaye Niass fii Kaolack wa Cheikh Alhaji Rawane Ngom ñu nga fekk maam Alhaji Rawane Ngom fii Paal wa maam Alhaji Njëgën ñu ngi ko fekk fii Thiès wa Cheikh Adi Touré ñu ngi ko fekk fii Fass ca Mbakol wa Cheikh Omar Ndar wa Cheikh Omar Ndar Seck ñu fekk ko fii Canaba
wa Cheikh Iliman Sakho ñu fekk ko fii Rufisque wa Thierno Ahmed Dem ñu fekk ko fii Sokone wa Cheikh Boukounta ñu fekk ko fii Ndiassane wa Cheikh Alhaji Abdoulaye Cissé ñu fekk ko ca Pire wa Cheikh Mam Limamou Laye ñu fekk ko ca Ndakaaru wa Cheikh Mahfouz Aydra ñu fekk ko ca Casamance wa Thierno Mohamed Baro ñu fekk ko ca Medina Gonaas wa Cheikh Serigne Babacar Ndiaye ñu fekk ko ca Gandiaye wa Cheikh Alpha Thiombane ñu fekk ko ca Morola wa ak ñu dul ñi nag su ko defee wa xayru haula shuyukh ak ñeneen ñu dul ñi ëllëg na ñoo xam ni daxaw ñoom joxe nañ seen bakkan daxaw ñoom sacrifié nañ li ajli nasr saqafati diinatil islamiyya pour rek tas diine tas culture diine islamique ci biir Sénégal bila muqaabil maddiin te xooluñ ci woon ak pay su ko defee nag may leeral ma ne wala naani min haula shuyukh nam jubluwuñ ci sëriñ si a tartib a zamani maanaam tegaloog jamono naan jamono ji di jamono ji nii déedéet fa minhum man kaana fi ayamil ihtilal am na ci marabu ñoo xam ne ba ñu góorgóorlu boobu tombé nañu tubaab baa ngay xeex wa minhum man jaa baadal ihtilal am na ñoo xam ne muy laata feeñ boobu fekk na am nañ indépendance boobu ginnaaw colonial pass na baadama tatalmazo mina suyuuxil awail nga xam ne ñoom ñi nga jàng ci sëriñ su njëkk ña mubasharatan wa man tatalmazo ak ñoo xam ñi ngi jànge ñi ngi nekk taalibe ñi ngi jànge waman tatalmazo mimman tatalmaza minhum ak ñoo xam ne ñi ngi jànge ci ñi jànge ci ñoom wala kulli xaal ak lu mën a xew inama naani li ma ci jublu rek mooy anna Allah subhanahu wa taala mooy yàlla subhanahu wa taala xafisa diinahu mi ngi garde diinem ji fii kulli zamanin wa makaan ci place bu mën a doon ak ci jamono ju mën a doon ak ci place bu ma ko mën yaqumu bihi rijalun macha allah ay nit di ko taxawee ay góor yàlla di ko taxawee laa tulhihim tijaratun wala bay'un an zikrillah nga xam ni commerce wala jënd ak jaay wala business mënu leen gàllankoor mukk ci fàttaliku yàlla liggéeyal ko wala yaxaafuuna lawmata laa'imin te it amuñ ragaluñ ku leen ci yedd ku leen di jéem a yedd wal ixtilaal fi ayaamihi gis nga colonialiste yi ci seen jamono ci jamonoom moom colonialiste yi istixdama jëfandikoo na jamil asalib mboolem lu mun min qam'in wa tashridin wa qatlin wa nafyin moo xam bundu xataal bu mun a doon rek ci wàllu dàq ñi rey ñi sonnal ñi wa li maxwi huviyati abnaa sénégaliyina xassa ngir rek effacer maanaam identification doomu sénégalais yi wal ifriqiyina ala wajhil umum te loolu bokkul ak soo ko nattee ci wàllu Afrique d'une manière générale ñoom li leen taxoon a jóg mooy kuy sénégalais ak kuy Afrique lépp loo xam ne mooy mbirum diine teggee ko ci nkaangam teggee ko ci loosam wala tam si kalimatillahi min addi Sénégal liñ bëggoon ñëpp mooy far baatuk yàlla ci suufu Sénégal fa aballaahu waaye yàlla bañ na illa an yutimma nuurahu ni rek foog mu matal leeram nga wala ko defal kaafiroon doon ko yëfari bañ doonte naqari na yëfar yi kon fii mooy fi nga xam ne fi la ñuy taxawee ci 58e leçon incha allah su ñëwaatee ñu dugg ci 59e leçon. Xam sa diine TV Gandiaye, la voix de l'islam. Quand l'ignorance se gangrène, elle s'engraine. Xam sa diine TV Gandiaye, baatuk l'islam mag ñi ak ndaw ñi di ci gis seen bopp. Xam sa diine TV Gandiaye, la voix de l'islam saute très haut. La voix de l'islam.